gis ngeen buntu maison du parti ni mel fi tombeek rond-point bi jëm Massalikul Jinaan boo xoolee kenn amul foo jaar ñun ñii di filmer sax dañuy xuus ci ndox mi ndox yaa ngi suñu oom yi fépp ndox la fépp li mooy wane ni suñu état yi prévoir uñu dara dañuy wax rek ñu ngi defar fii mu ngi defar fii mais duñ prévoir dara waaye lii lépp bokk na ci liggéey bi BRT gas suñu tali bi yëpp kenn ndox nit sax amul fu mu jaar maasama ndox xoolal fii yëpp amul fenn fu nit mën a jaar oto mënu fay jaar nit ñi dañuy wàcc autoroute bi di dox di ñëw nit ñi autoroute bi lañuy wàcc di dox kenn amul foo jaar dëkk bi yëpp xat kenn amul foo jaar prévoir ñu dara bu ñu jógee naan état baa ngi liggéey lii mooy liggéeyu état bi lii mooy liggéeyu état bi lii xoolal te du fii kese Dakar yëpp nii la Dakar yëpp kenn amul foo jaar yëpp population sénégalaise sonn nañ lépp lu am rek c'est les pauvres ñoo koy consommer ñoom ñu toog seen kër bu ñu waxee ñu naan dépensé nañ combien de milliards une inondation regarde centre ville Colobane nii la mel Colobane